واصرف أصحاب النار عن جملة من بيتأله من أبناء السمن. asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki taalibe yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér ñëw ci Serigne Mame Balla Mbacké xalifa Serigne Mbacké Kajoor Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké xalifa Serigne Mbacké Soxna Aan waaye Serigne Cheikh Mbacké mi kilifa bopp ki woote nag di xalifa Serigne Mbacké Anta moom Serigne Mbacké Soxna Aan kan moo woote Serigne Djily Mbacké mën nga ko tuddee ambassadeur u Serigne Mbacké Kajoor ci fépp ci Sénégal lañ la woote bisub sant màggal mbuur la ko tudde mbuur gépp àndandoo daayira nooru daayira nekk wakaana xan ak mbuur gépp àndandoo nag di màggal mbuur sant Serigne Touba le 13 janvier 2024 ca mbuur onkat marché ngelaw angle Serigne Saliou Mbacké Serigne baa ngi ci woo ñëpp ren nag mu tudde ko Serigne Omar Mbacké gelongal doomi Serigne Mbacké Kajoor bokk ak maamam benn baay Serigne Djily mii teew fi ci ndigalu xalifa Serigne Serigne Omar gelongal Serigne Djily Serigne Thierno gelongal teew fi xam ngeen ni nag Serigne Modou Lo Ngaabu mi nga xam ni mook Serigne Mbacké Anta ñoo bokkoon lépp nekkoon foofu ca Ngaabu yebal na ab taawam di Serigne Moustapha Lo ak jarbaatam Serigne Cheikhouna Serigne Asfale xam ngeen ni nag mbokk yi bis bi dinañ ci rendre hommage Serigne Cheikh Tedd mu Bambey Serigne Moustapha Mbacké mi mujj a nekk xalifa Mbacké Kajoor soxna Sooda Mbacké soxna Nogoy Diop mi maami Serigne Djily Serigne Djily nag mi ngi koy yëgal son excellence président de la république Macky Sall ak Omar Youm mi nga xam ni kenn la ci moom ak mboolem mbuur gépp ak mboolem jullit yëpp ak mboolem umma islam bépp le 13 janvier 2024 ca mbuur onkat kaddu gi nag ki koy njëkk a jël mooy Serigne Djily mooy wax ci turu njabootuk Serigne Omar gelongal gi nga xam ne moom lañ tuddee ren bis bi suñu noppee jox kaddu gi Serigne Modou Diakhaté mu woowaa mbuur ak li ko wër ak daayira ya ak nañu war a waaje nag ngir ànd ak Serigne Djily màggalu mbuur duñ noppee jox kaddu nag Serigne Sène mi nga xam ne waajuram lañ ko tudde nag mu yar ko tarbiyu ko mu wax ci turu taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Mbacké Soxna Aan wala Serigne Mbacké Anta gépp suñu noppee nag jox kaddu gi Serigne Djily mi nga xam ne nag saa boo ñëwee liggéeyub Serigne Mbacké Kajoor fu mu mën a nekk ma nga ca kanam nag bëgg lool maamam bokk ci ñi nga xam ne nag fi ko Serigne Touba féetale ñor na ko sëkk Serigne Mbacké Kajoor mooy maamam ki Serigne Touba daan wooye waajur ki Serigne Touba deeloon Touba juróom benn weer ni ko ñaanal ma ci pàkk bii nga xam ne moom laa sanc kooku mooy Serigne Mbacké Kajoor bokk ak Serigne Mor Anta Sali benn baay mu mam balay sa mam maaram bis bi nga xam ne dañ koy def ci mbuur di la 13 janvier dañ ko tuddee Serigne Omar Mbacké gelongal Serigne Omar nag di doom ci Serigne Mbacké Kajoor bokk ak maami Serigne Djily ni benn baay tey jii nag bis boobu moom lañ ko tudde Serigne Mame Balla nag waxoon ma ñëw teewal ko ci bis bii ndax day bis bu mu yëg lool bis bu sedd xolam ndax ñun amuñ lu may Mbacké Kajoor bis boobu itam Serigne Mame Balla wax ne bis boobu képp koo xam ne nii yaakaar nga Serigne Omar Mbacké gelongal ñi ngi la cay woo képp koo xam ne nii bokk nga ci njabootu Serigne Omar Mbacké gelongal mi ngi la ci woo li tàmbalee ci Serigne Modou Mbacké gelongal mi nga xam ne moo fi njëkk a wuutu Serigne Omar Mbacké gelongal te Serigne Amdi Mbacké nekk ca bopp ba ak mboolem njabootu Serigne Modou Mbacké gelongal gépp ñu ngi leen ci woo di ci woo itam mboolem njabootu Serigne Mahamadan Mbacké gelongal gépp te Serigne Sidi na ca bopp ba di ci woo itam Serigne Bassirou Mbacké gelongal mi nga xam ne mooy nekk ca bopp njabootu Serigne Bassirou Mbacké gelongal ñu ngi ko ci woo moom it ak mboolem ay rakkam ak Serigne Thierno Mbacké gelongal mi nga xam ne moo fi mujj a wuutu Serigne Omar Mbacké gelongal ñu ngi ci woo njabootam gépp te Cheikh Mamadou Fadal na ca bopp ba ñu ngi ko ci woo mboolem ay rakkam di ci woo itam sëñ Abdou Karim sëñ Abou Mbacké moom sëñ Abdou Karim mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdou Karim moom sëñ Omar gelongal na ca bopp ba moom it ñu ngi ko ci woo mboolem ay rakkam di ci woo sëñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moom it mooy xalifa Serigne Alaaji Mbacké caatum sëñ Omar Mbacké gelongal ñu ngi ko ci woo moom it mboolem ay rakkam ak mboolem soppe sëñ Omar yëpp ak mboolem taalibe yi bis bi ñu ngi leen ci woo sëñ Omar moom yi nga xam ne nag moom lañ tuddee bis bi di ki matu tudde ndax moom léppam day sëñ bi ndax bi mu gënee àdduna fa Mbacké Kajoor sëriñ bi moo ko tuddal boppam loolu tawféex la ci ñun moo ko dalal jàng itam ba mu àgg suuratu Yaasin moo ko Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Modou Moustapha loolu tawféex la ci ñun moo ko tër bi itam lu toll ci ñeent fukki at yu manqué benn loolu tawféex la ci ñun moom itam moo ba matee dañ soxna itam moo yëkkati doomam soxna Faati Mbacké jox ko loolu tawféex la ci ñun
moo ko sancal kër yi itam rëddal ko boppam ni ko dëkkal fii mooy foofu mu dëkk ci Touba loolu tawfeex ci boppam tawfeex la ci ñun. soxna Penda Boye Diop mi nga xam ni itam mooy waajuram wu jigéen sëñ Touba dafa bind ak xalima jëmale ci moom xaala taalibullahi wa rasul raji minhuma rida wal xabool yuusi murijoso sawjata xam nii nag loolu kon a xam ne loolu loree la sëñ Touba bind ko jëmale ko ci ñoom kon sëñ Touba mu njëkk wax ni yaay sëñ Omar Gelongal mu am murit la kon képp ku taftalal sëñ Omar kon xam nga ne am murit nga ndax sëñ Touba tudd ak muritam kon loolu mooy lu wér kon nag kooku mooy sëñ Omar Gelongal kon moom lañ tuddee defee bis bii kon ñu ngi ci woo képp koo xam ne yaakaar na sëñ Omar Gelongal sopp na sëñ Omar Gelongal sëñ Mame Balla nee na képp ku bokk ci waa kër sëñ Omar Gelongal rek ñu ngi la ciy woo ci bis boobu la tëresta bi ca Mbuur jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokki jullit mbokki taalib yi ginnaaw bi li nuyee char leen ñu ngi yëkkatu suñu kaddu ci ndigalu sëñ Jili Mbàkke Ngaabu mi nga xam ne moo waral jotaay bi waaye di wax ci turu jëwriñ daayira Nuuru Daarayni ak daayira Wakaana Xaqan di ay daayira yoo xam ne ñu ànd ak sëñ bi liggéey bi ci turu sëñ Jëmmu Siise muy jiital Nuuru Daarayni ak soxna Abi Njaay mi jiitee Wakaana Xaqan di ay ndaw yoo xam ñu nekk ak sëñ Jili Mbuur di ànd ak moom liggéey bi kon ci jiital sëñ Jëmmu Siise ci la ñuy soññee suñu kàddu jëmee ko ci waa Mbuur ak mboolem laxasaay gu nekk Mbuur di góor di jigéen di mag ndaw ñu ngi woon ñëpp bàyyiwuñ kenn ñu ànd ak sëriñ bi bis bi comme nañ ko daa ànd ak moom yokk seen laxasaay yokk seen pas-pas yokk seen yéene te xam ne liggéey bu sëriñ Touba la boo xam ne sëriñ Jili moo ko woote ci Ngaabu am ci ndigalu sëriñ Touba ndax sëriñ Sidi Maxtaar moo ko jox ndigal yi waxtu wane mu yeesal ndigal ci sëriñ Touba ba ci mujj bi sëriñ Muntaxa jox ko ci ndigal kon mi ngi woo mboolem ku dëkk Mbuur ak lu wër Mbuur lépp mi ngi leen woo ci bis bi ñu yokk seen laxasaay bu wér nañ ko daan defee waaye ci biir woote boobu sëriñ bi nee na mi ngi woo mboolem daara alxuraan yi nekk Mbuur yëpp bàyyiwut kenn waaye rawatina gox boobu nekkee muy koñ murit ak Dakar Pachoir ak marché Ngelaw ku fa yor daara alxuraan sëriñ bi ne mi ngi lay woo waaye ci biir woote bu sëriñ bi ne mi ngi woo mboolem kuréel xasida yi nekk Mbuur yëpp bàyyiwut kenn képp koo xam ne ab taalibe nga nekk Mbuur te ne ci kuréelu xasida ak goo ci mën a nekkee goo ci mën a yëngu sëriñ bi ne mi ngi lay woo kàddum gi boo ko déggee jàpp ne mooy sa woote ci bis bi nee na na ngeen daan def di ànd ak moom liggéey bi te xam liggéey bi sëriñ Tuubaa bu mu woote boo xam ne moom sëriñ bi du ko jiite ma ci bopp ba waaye lépp lu mu ci def moo gën a koy ànd kon yéen waa Mbuur taalibe yi kuréel xasida yi kuréel daara yi ñëpp sëriñ mi ngi leen woo ci bis bi waaye woote boobu sëriñ bi bàyyiwu ci ñoom dëkkal ay dëkkandoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yaatal jogox ba muy koñ murit ak Dakar Pachoir ak marché Ngelaw mboolum ku fa dëkk di góor di jigéen di mag ndaw sëriñ bi ne mi ngi lay woo ñu ubbi seen kër yi ubbi seen xol yaatal gan ñi te xam ne gan ñi seen i gana képp ku fa ñëw jóge Touba wala Dakar wala Kaolack wala Ndar wala fa mën a jóg ci àddina bi ñëw Mbuur ngir jëmmi sëriñ Jili Mbàkke ak bis sëriñ Touba bi ngi ñu war a màggal gu mag goo xam ne Mbuur gépp xam nañ ko leen leer gan ñi seen i gana kon nañ yaatal gan ñi bu baax ubbi kër yi yaatal lal yi sëriñ Sall dana wax naan ku am gan da nga ñeetaane wala ñeer la kon gan ñi nañ fexe bu ñee kenn képp ko xam gan ñëw na sa kër na yaatal gan nga xam ne sa gana lépp lu mu yittoo na nga ci taxaw boo amee ko mu ko bëggee waaye sëriñ bi nee na mi ngi leen xamal ne ñee nekk ci waañ wi daan def berne yi di jigéen ñi ak góor ñi ak Baay Faal yi sëriñ bi ne mi ngi leen soñ bu wér comme nañu ko daan defee ñu ànd ci moom ci liggéey boobee ndax gis nañ liggéey bi waxtu bi mu ko soxlaa lañ koy indi muy berne yi ak xewal yi kon sëriñ bi ne ngeen yokk seen laxasaay bu wér mboolem ku bokk ci daayira yi wala bokk ci daayira yi wala ci koñ ba fu mu mën a nekk ci Mbuur sëriñ bi ne mi ngi lay woo nga yokk sa laxasaay yokk sa pas-pas te xam ne liggéey bi liggéey sëriñ Touba la comme ni nga ko waxee woon bàyyiwut kenn ci wote bi mi ngi woo képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah foo mën a nekk ci Mbuur muy Thiès muy Jiwaalo muy gox yi wër Mbuur yëpp muy Saly muy Ngapour muy Somone sëriñ bi ne mi ngi lay woo waaye nag kilifa diine ñi nekk Mbuur yëpp bàyyiwu ci kenn mboolem turux ci nekk Mbuur yëpp sëriñ bi ne mi ngi lay woo waaye mi ngi woo njabootu sëriñ Touba gi nekk Mbuur tam bokk ak ñoom sëriñ Touba ñu bokk ci ahlu Mbàkke sëriñ bi nee na bàyyiwu ci kenn ñooñu nag bu jiitee sëriñ Bassirou Mbàkke Moussa Alaj Baara yóbbaal na ñëpp kon sëriñ bi nee na kàddum gii muy wax na ñëpp xam ne mooy seen woote képp ku ko dégg rek jàpp ni sëriñ bi egg na ci sa kër jox na la loxo woonal ci bis bi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen nuyu kenn ku ne si turam ak santam nag maa ngi wax jëme samay kàddu si ñi nga xam ne ñoo yaroo si kër ga di taalibe yi nga xam ne dañoo takkoon seen mbubb jël lépp jox ko waajur suñ Jili mi muy sëñ Mbàkke Anta man foofu laay jëme sama kàddu képp koo xam ne daal yaroo nga sa kër ga nekkoon sa daara ja sëñ bi nee na mi ngi lay woo si bis bi nga xam ne bis bi sa bis la ndax ñoom ñoo fa war a jiitu ñoo war a yor liggéey bi ñoo war a def lépp kon sëñ bi nee na mi ngi woo képp koo xam ne rek ñëwoon nga fa nga yaroo ci kër Baye sëñ Mbàkke Anta muy ñu nekk Touba
ñu nekk Bambey ak ñu nekk bitim réew kenn ku nekk ku dégg kàddu gi rek naa xam ne sëñ bi nee na mi ngi lay woo di ñaan nga gën a góorgóorlu gën a jaajuwaat gën a lakkaat sa laxasaay parce que sëñ bi li muy def nii Mbour defalu ko kenn ku may sëñ Mbàkke Kajoor ndax tey sëñ Mbàkke Kajoor fu mu egg si àdduna bi rek yow ñee na grâce sëñ Jili Ngaabu mi kon ñun ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi xam ne ñoom ci keppaar googu lañ yoroo dañ ko war a ñaanal gën koo gën a jàppale si liggéey bi nga xam ne mi ngi koy tàmbali ay at yi yëpp mu di ko def kon nag ñu ngi ñaan taalibe yi yëpp ñu gën a laxasaayuwaat gën a góorgóorluwaat gën a jàppaat ndax kenn ku nekk bunt bi nga am si sëñ Tuubaa danga ko war a gën a fonk te ñun Mbàkke Kajoor lañu am Mbàkke Kajoor it ñun sëñ Mbàkke Anta lañu am ndax moo ñu boole si yoonu sëñ Tuubaa kon nag ñaa ngi woon soññ taalibe yi yëpp muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen képp ku dégg kàddu gi rek maa ngi lay woo si ndigalul sëñ Jili Mbàkke mi nga xam ne mooy suñu sëriñ di suñu lépp ba nga xam ne tey lépp lu ñu am si Mbàkke Kajoor rek moom la maa ngi wàcc foofu sama kàddu ndax dama mënut a wax ci mbooloo jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ci ndigalu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides yàlla na fi yàgg te wér ci kilifteefu sëriñ Maam Balla Mbàkke Galawngal xalifa sëriñ Mbàkke Kajoor ci kilifteefu sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke xalifa sëriñ Mbàkke Soxnaan waaye ci kilifteefu sëriñ Cheikh Mbàkke Ngaabu xalifa sëriñ Mbàkke Anta waaye ci kilifteefu sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu maa ngi leen di woo ci màggal gi may amal ca Mbuur mu war a doon le 13 janvier 2024 di ko yëgal président de la république monsieur Macky Sall di ko ci woo ak premier ministre am Amadou Ba waaye di ci woo ministre des forces armées sunu xarit El Hadji Omar Youm moom mi nga xam ne moom lañ pare ne màggal gi di ci woo sunu xarit ba tey Abdou Lahad Sarr di daas ministre des finances et du budget di ku am taxawaay ci bis bi di ko ci woo di ci woo kilifa Mouhamadou Moustapha Ba ministre des finances waaye di ko yëgal monsieur le maire Cheikh Issa Sall di maire de la commune de Mbour DC CDC di ko yëgal bis bi di ci woo tamit monsieur le maire de Malicounda Maguette Sène DC Kuddu waaye di ko yëgal ak di ci woo soxna Yacine Ngom mi nga xam ne mooy administratrice FESNAC ministre de la culture moom mi nga xam ne dañ ko cërale cër bu rëy ci bis bi di ko ci woo di ko yëgal mboolem autorité yi nekk ci département Mbour bépp bàyyiwuñ kenn moo xam parti opposition wala parti pouvoir di ko yëgal mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Mbour moo xam ñu ne ci yeneen i këru diine ñu ngi leen ko yëgal di ko yëgal njabootu sëñ Touba gañ fa bokkal ne ak Cheikh Serigne Touba ya bu ñu tuddee Serigne Bachirou moom Serigne Alaaji Baara rek tudd nañ kilifa diine fa nekk yëpp di njabootu Serigne Touba Mbacké. bis bi nag ñu ngi ciy woo El Hadji Niang port autonome de Dakar ak soxnaam Adja Maye Sok. ba tey bis bi ñu ngi koy yëgal Serigne Ousseynou Seck mi nga xam ne taxawaay yu am solo lay am ci bis bi dana génn këram moo ko njabootam mboolem mbokk yi bàyyi ko Touba ak Ndakaaru fépp ci réew mi mu dalal leen këram togg ay bernde ak i xéwal jox leen moom tamit ñu ngi koy soññe ci bis bi di ko soññ waa këram yëpp waaye di ko yëgal Serigne Khalifa Seck ak Serigne Bassirou Seck. ba tey bis bi am na ay hommage yu ñu ciy def bokk na ci hommage yooyu dañ ci fàttaliku Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa moo doon xalifa bu sëñ Mbacke Kajoor di ko yëgal ab xalifaam Serigne Fallou waaye dinañ ci fàttaliku tamit Serigne Cheikh Tedd Mbacke ci ñaan di ko yëgal ab xalifaam Serigne Murtada Mbacke dañ ci fàttaliku soxna Sooda Mbacke mi nga xam ne doomi Serigne Mbacke soxnaan la bàyyi ko fi moom tamit ak soxna Nogoy Diop sunu maam. bis bi tamit ni ñu ko waxee ñu ngi ko dara jaale Serigne Omar Mbacke Galawngal di ci woo njabootam gépp bàyyiwuñ kenn ñoo xam ne bis bi seen bis la di ko yëgal njabootu Kokki gépp ci njiital Serigne Xabaan Diop ak njabootuk Serigne Modou Fallo Diop ak njabootuk sunu maam Serigne Dame Diop ka nekk ca bopp di Serigne Ahmadou Diop ak njabootuk Touré Atman Fall gépp bàyyiwuñ kenn di fàttali na tamit bis bi bisub Serigne Touba la ñu ngi ci woo njabootu maam Maaram Mbacke gépp képp kuñ bokkal askanu Mbacke ñu ngi la ci woo di ci woo njabootuk Seexi Serigne Touba yëpp képp ku mas a jaayanteeg Serigne Touba rek ñu ngi la ci woo waaye di ci beral woote nag njabootuk Serigne Ibnu Amar nga xam ne ñun maa ngi ñoom daanaka benn lañ te ki leen fi teewal di Serigne Souhaïbou Amar mii di sama xarit
ci gàttal daal bis bi ñu ngi koy yëgal képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah nga xam ne bis bi sa bis la di ko yëgal waa Mbuur gépp di ci woo mboolem bokki Mbàkke Kajoor yi bàyyiwuñ benn buntu kër di tàmbalee ci sëriñ Amar Fall Mbàkke ba ci sëriñ Mortala kër yëpp ñu ngi lay woo te xam ne bis bi sa bis la képp ku dégg sama kàddu daal na nga xam ne mooy sa woote yàlla yóbbu ñu fa ak jàmm ñu màggal ko ci jàmm te dayee ca ngërëmal sëriñ Touba Xaadim Rasul dañaan yàlla ku fa teew yàlla sa aju faju saahir wa baatin barki borom Touba jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi bis baa ngi noonu Serigne Djily Mbacke Ngaabu yokk Ngaabu ci turam wi xam ngeen ni Ngaabu nag Serigne Touba mu baax ma moo fa delloon maamam ju baax ja soxna Faati Xujja Mbacke mi bokk ak soxna Mbacke sëñ Mbacke soxna an ndey ak baay mi nga xam ni mooy maamam jur waajuram sëñ Mbacke Anta mi waajuru soxna Aysatu Mbacke moom Serigne Touba mi nga xam ne moo meññi Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu xam ngeen ni kon mi ngi woo Ngaabu gépp ak li wër Ngaabu di woo mbooleem njabootu soxna Astu Mbacke muy soxna Mbeen Ngaabu gépp mi ngi leen di woo mbooleem njabootu sëñ Touba tàmbalee ci sëñ Mourou Moussa ba ci Cheikh Mourtada woo njabootu Banoo Balla ni mu ko waxe gépp maam Balla sa gépp ak maam Maharam gépp ak seexi sëñ Touba yëpp bis bi nag programme bi du ñu xëyee di leen jàng alquranul karim suñu demee ba 17h 19h dina jàng xasida gannaaw timis nag mooy doon cérémonie ba mbooleem bunti kër yi sëñ Mbàkke Kajoor ni mu ko waxee moom ambassadeur u sëñ Mbàkke Kajoor la ndax at mu nekk mu tuddee ko kenn ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor maamam rek ko ñor loolu waral maamam wane ko ba ñëpp xam ni kii mooy ambassadeur u Serigne Mbacke Kajoor Serigne Djily Ngaabu mi ngi woo ñëpp le 13 janvier Mbour màggaluk Serigne Touba grand magal de Mbour le 13 janvier ma ngi koy woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wasrif asabanaari an jumlati man biyata allahu min abnaai saman